salaamaaleykum mbokk yi xarit yi soppe yi yéen ñi taxaw di ñu topp suñu ay émission sunu yaakaar seen mbokk Malick Diop ma ñëwaat am mbég mu rëy ni ñu baaxoo di ko def suñu ay émission sunu yaakaar jamono ji nag ma am yéene dëgg-dëgg indi waxtaan wu am solo si benn yonent tamit bu bokk na si yonent yu gën a mag yu njëkk yi ëpp itamit li mu bind waaye yonent boo xamante ni dafa wax yàlla dégg waaye dafa weesu foofu yàlla dafa wax mu dégg mbooloo ma itamit dégg kon ci kanamu ay seede yu bëri mu nekk yonent boo xamante ni mu ngi bokk ci waa bànni Israël bokk ci waa kër Yankoba mu yonent yàlla Moussa maanaam Yankoba dafa toxu woon ak njabootam gannaaw bi nga xamante ni Yusufa ay magam jaayoon nañ ko iñaane woon nañ ko ba jàpp ko bëgg ko rey ba mu yàgg ñu jël ko jaay ko ni ki jaam mu dem réew Misra gannaaw gi yàlla def la mu doon def ci dundu Yusufa dinañ ci ñëwaat xëy na ci benn waxtaan ba mu nekk ku am daraja ba njiitum réew ma jox ko maanaam toftal ko ci moom mu nekk nit ki ëpp doole gannaaw Firawna te ñu nekk fa lu tollook 300 at ci biir réew Misra kon ñu nekk gannaaw bi ñu jógee ci nekk juróom-ñaar fukki nit ndax bañ fay dem juróom-ñaar fukki nit la ñu woon ba fa Yankoba di dem ak i fukki doomam yi ak benn ak njabootam gu sew waaye lu tollook 300 at ñu nekk ko ci réew moomu di yokk di sëy ak takk ki jur ñu mujj yokk ba toll ci lu tollook 2 millions nit waaye ni ma ko waxee def nañ foofu lu tollook 300 at kon xam nañ 300 at ay at yu bëri lañu te Firawna daal di faatu ay jamono wéy dox lu bëree bëre ba ñu mujj bëre ci réew ma giir fa ba Firawna ba fa nekkoon ci jamono jooju nag tàmbali di xel ñaar naan ndax waa bànn Israël yi bu ñu leen bàyyee fii duñu yokk te bu ñu suñu ay noon di fagagal ñoom ñu ànd ak noon yi dal ci suñu kaw ba kon ragal googu moo leen jàppoon Firawna ak ñàkk xam itamit la Yuusufa defoon ak barke gi yàlla wàcc woon ci réew Misra jaare ko ci ñoom kon nag mu jël dogal moom ak waa réewam ñu jël waa bànni Israël daal di leen def ay jaam di leen liggéeyloo ngir wàññi seen doole ndaxte dañoo giroon dañoo barkeeloon te ni ko yonent yàlla Moussa bindee ci téereem ñaareelu téereem bi nga xam ne moom la bind ci juróomi téere yi mu bind mu indil ñu nettali bi ni Firawna maanaam waxe woon ak sage-femme yi noonu lañu ko waxee jigéen ñi nga xam ne ñooy muccal jàppale waa bànni Israël jigéen ñu mucc kenente ni nii la leen ko Firawna waxe woon mu leen bu ñu dee muccal waa bànni Israël bu ngeen dee rawal jigéen ñi hébreu yi na ngeen xool bu baax xale bi maanaam doom bi su dee góor la rey leen ko te su dee jigéen ngeen bàyyi ko mu dund kon ndigal loolu la Firawna joxoon ñi nga xam ne ñoo doon rawale jigéen ñi waaye ñi nga xam ne ñoo doon def liggéey boobu ñoo rawale jigéen ñoom itamit ay nitu waa bànni Israël la ñu woon donc ay nit la ñoo xam ne dañu amoon diine ragaloon nañu yàlla xamoon nañ li yàlla waxoon ci faat bakkan ñu bañoon kon gannaaw gi loolu bi Firawna maanaam gisee ni loolu amul jur gi ak xale góor yi dakkul mu woolu leen waaye ñu ne ko waa soxna yi waa bànni Israël yi dañoo am kàttan ba xam ne ni ñun laataa ñuy ak sarde fekk ñoom wasin nañu ba noppi donc duñ ñu faral di woo buñ dee wasin te gannaaw loolu Firawna dafa jëlaat geneen ndogal mooy kenente ni kon ndegam demee na noonu mu wax nañu rey xale yi góor yi nga xam ne dañoo juddu ci jamono yi mu ni gannaaw loolu Firawna sant waa réew ma mépp ne leen mbooleem doom ju juddu ci hébreu yi di góor sànni leen ko ci dex ga waaye lu ci jigéen bàyyi leen ko mu dund kon gannaaw gi loolu mooy ndigal li nga xam ne moom la Firawna joxe woon ba tax na ñu doon bundu xataal ak rey xale yépp yi nga xam ne dañ doon juddu ci jamono jooju ñuy góor bu dee jigéen ñu bàyyi ñu dund te jamono jooju nag la yàlla def ni yonentu yàlla Moussa waroon a juddu
te gannaaw bi nga xam ne ni yàlla def na ni yonent yàlla Moussa judd ci famille Léwi yaayam gis ni xale bu góor la woon te mu ne ko itamit ku rafet mu jël ko maanaam décidé ni daf koy nëbb waaw mu denc ko lu tollook 3 weer waaye gannaaw ga mënatu ko woon denc mënatu ko woon nëbb ndax liiru 3 weer dootul neexati nëbb kon gannaaw gi mu daal di ràbb pañe boo xam ne dañ ko ràbb ak ay ñax xëy na barax wala ñax yi ñuy defaree sàkkit wala yi ni mel dara wala ñax yi ñuy defaree pañe yi di ko jaay si yoonu Tiwaawan bi genre ñax yooyu defal pañe bu mel noonu daal di ci tëral liir ba daal di ko yóbbu ci tefesu ci dex ga dugal ko ci ñax yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon foofu te loolu la yaayu Moussa yonent yàlla Moussa def si xëy na yëg-yëg bi mu amoon si li yàlla nam mën a def si yonent yàlla Moussa mu am donc plan te mu yónni ki nga xam ne mooy doomam bu jigéen nekkoon magu yonent yàlla Moussa ñu koy wax Miriam te kooku di dem di toog ci roq di xool xale ba nu muy mujjee ndaxte bërëb boobu ñu ko làqoon it doomu Firawna bu jigéen dafa daan ñëw foofu fa la doon sangoo moom ak ay jaamam fa la doon nekk di sangu kon yàlla def ne moom itamit doomu Firawna ba mu gis xale ba gis pañe ba bu mu ubbee pañe ba gis ci xale lu góor bu rafet bu yànj mu xam ni kii ci waa banni Israël yi la bokk kon bi nga xam ne gis na ko nag mu bëgg xale bi Mariam mi nekkoon foofu doon yër ñëw ba agsi ci moom ni ko gis ko ni ko ndax bëgguloo ma wutal la koo xam ne dafa lay nàmpalal xale bi di la ko toppatool ci waa banni Israël mun ko waaw dëgg la dama nga xoolal ma foofu koo xam ne dina ko mën a nàmpal c'est noonu la Mariam demee wax ko waajuram bu jigéen kooku ñëw jël xale bi doomu Firawna dénk ko di ko fay ba pare muy toppatoo xale bi kon noonee la yàlla defee yonent yàlla Moussa delluwaat mucc waaye delluwaat ci ay loxo yi ay waajuram ngir ñu yar ko foofu lu tollook ay at ba mu dëgër waaye jàngal ko itamit diine xamal ko yàlla noonee la yàlla defee ci dundu yonent yàlla Moussa donc kon yaayam daal di jotaat ci doomam waaye daal di am itamit payoor waaye loolu yëpp xam nañu ne am na lu ko jiitu ndaxte loolu yëpp mu ngi ko def ci biir ay ñaan da doon dénk yàlla doomam vraiment ci ay ñaan xëy na yooyu dañ ci mën a waxtaan su fekkee ne ni bëgg ngeen gën a xóotal li ngeen koy baaxoo di def ci suñu ay numéro bu ngeen ñu woowe walla ci commentaire yi ñu gën a xóotal yenn ponk yi nga xamante ni dina tënku ci loolu waaye daal li ñu mën a wax mooy wax bébé ba di màgg di am jëmm te nekk ci ay loxo yi ay waajuram yaayam daal di koy toppatoo ba mu nekk mag te mu delluwaat ko doomu Firawna ja te doomu Firawna ja nag tuddee ko daal di ko tuddee Moïse maanaam Moussa di firi ku ñu jëlee ci ndox Moïse loolu lay tekki donc bi mu nekkee mag nag muy yar ko ci maanaam waajal ko niki doomu buur moo tax Moussa amoon na xam-xam bu bari jàngoon na bu baax te amoon na dayoo yàlla en tout cas daal yàlla jëfandikoo woon na ko ngir waajal ko ngir li mu bëgg def ci dundam te ba mu nekkee mag nag dëgër muy doxantu dem ci seeti waa mbokk mi parce que xamoon na ni moom bokkul ci waa Égypte yi dañ ko yaroon rek mu doxantu nag dem di seeti ji ay mbokkam yi nga xam ne ni waa banni Israël yi nga xam ne ni waa Égypte defoon nañ leen jaam te ci biir loolu la fekkee benn waa égyptien di dóor benn ci ay mbokku hébreu te yonent yàlla Moussa jamono jooju Moussa sax la ñuy wax daal di dal ci kaw waa ji dóor ko daal di koy rey te gannaaw bi mu ko reyee Moussa dafa xool ndeyjoor xool càmmooñ gisul dara waaye dafa fàtte woon xool ci kaw ndaxte yàlla mu ngi woon ci kaw kon noonu la demee gisul woon kenn ci ay wetam ci ndeyjooram ci càmmooñam ci kanamam walla ci gannaawam donc mu jël jot ngir suul waajoju te
dem waaye gannaaw ga ay bés mu dellu siwaat ci bërëb boobu mu gis ñaari mbokkam ñaari doomu baay yoo xam ne ñu ngi xuloo Muusaa di daal di leen wëlbati leen lu tax ngeen nekk fii di xuloo di rayante xanaa xamoo leen ni yéen ay mbokk ngeen waaye kenn si ñoom ni tonet ne ko kan moo la fal njiit si suñu kaw wala ndax danga ñoo bëgg rey ni nga reyee waay Misra boobu te bi Muusaa déggee baat yooyu mu daldi tiit mu xam ni kon la mu defoon siiw na te dina àgg ci Firawna te bu àggee ci Firawna dina ko teg loxo te amaana bakkanam xaj na ci kon nag noonee la Muusaa génnee Misra daldi daw ci dëkk bu ñuy wax Madian bu toll ci ay lu tolloog téeméeri kilomètre wala téeméeri kilomètre ak lu teg ci Misra kon mbokk yi xarit di soppe yéen ñi topp suñu émission suñu yaakaar lii mooy li nga xamante ni mooy pàcc yu bëri ñu fas yéene leen jukkil ci dunduk yonent yàlla Muusaa ci jaar-jaaram waaye liñ ci mën a tënk liñ ci mën a jàpp moo doon Muusaa gannaaw li ñu gis ni yàlla def ni yàlla jooye loxoom ci juddoom ba mu mucc Muusaa amoon na bëgg-bëgg maanaam dandal musal waa xeetam lu baax la woon waaye dafa dem ak boppam moom kase mënu ko woon te loolu bokk na ci li ñu mën a tënk ci dund yonent yàlla Muusaa ndaxte daf ko def te seetu ci yàlla maanaam xoolul naka la ko yàlla bëggee def parce que amoon na yëg ni am na lu yàlla bëgg def waaye seetu ci woon laaj ci woon ndigal yàlla jamono ja bërëb ba mu ko defee ak waxtu ba mu ko defee ak na mu ko doon defee yépp benn du ci woon waxtoom waaye tamit loolu mën nañu xiirtal suñu laaj suñu bopp ñun itamit naka la ñuy doxalee ci suñu dund ndax dañuy décider rek dañuy xalaata def lu ñu bëgg def rek ñu def ko te duñ ci xool duñ ci seet yàlla duñ ci xool lan la ci yàlla bëgg ndax dañuy dem ak suñu bopp rek wala dañuy bàyyi dañuy indi lépp ci yàlla kon lii mooy li nga xamante ni moom laa leen doon indil ci jukki ci dund bi yonent yàlla Muusaa muy benn ci ay pàcc yu bare ñu gis ni yonent yàlla Muusaa dafa daw génn Misra daal di dem ci dëkk bu ñuy wax Madian kon mbokk yi xarit yi bu ngeen ñu bëggee topp xam li nga xamante ne moom moo ci des topp nañu ci beneen émission suñu yaakaar ngir ñu wéyal xool naka la yàlla jëfandikoo yonent yàlla Muusaa ba mu nekk ki nga xamante ne ba tey ji suñu ay jamono ay junni at ci gannaaw ñu ngi gis di wax di ko tuddee ay doom kon di leen jox dig daje lu yàggul dara ci benn émission suñu yaakaar seeni laaj mën ngeen ñu ko bind ci suñu numéro bi ci WhatsApp wala ci commentaire yi bu ko defee ñu gën a xóotal waxtaan yi jërë ngeen jëf na leen yàlla sàmm te barkeel la